yow su Wade nekkoon nga fi ministre donc dossier la peut-être bu nga xamante ni maîtriser ngeen ko parce que seen nguur la woon le dossier Mittal bi nga xamante ni tey à travers ki nga xamante ni moo di que ñu dénk caisse de dépôt et consignation di Fadilou Keita nee na ci la ñuy jaar pour traduire Macky Sall pour haute trahison lu nu mel c'est faisable ou pas. bu fekkee ne gis nañ fa mu def fa lu tax ñu mën koo jàpp ki ngay jàpp kay mooy nga gis dara ci moom man mii di waxante yow man nekkoon naa dans le gouvernement d'Abdoulaye Wade di dégg ñuy wax ay Mittal mais man lu ma la wax ci dossier Mittal wax naa la lu dul dëgg xawma ko mosuma fekk fu ñu koy exposé di ma jox ay éléments ma koy lire di ma wax dara man na du ma dul nit koo xam ne kii damay dégg bruit rek ñuy wax ni ma topp ca di mbébatu comme un répondeur automatique xaw ma dara ci dossier Mittal li ma xam daal mooy Macky Sall nekk na fi ba jóge fi c'était le premier responsable de ce qui se passe dans ce pays là su fekkee ne ñoom am nañ ay dossiers yu nekk ci moom yoo xam mën nañ koo wane ne haute trahison la danañ ko teg ci yoon mais man maa mën a wax nag sama conception pour dire que fii amul benn président Sénégal bu fi nekk boo xam ne mën nga koo jàpp fi ne nii di ko dugal ci kaso bi. D'accord. parce que pour nga déterminer luy haute trahison ak jëf ya ak na mu ko defee. pour man sama point de vue man. yombul. D'accord. waaw leneen loo ci wax nag ci yeneen man xaw ma ci vous êtes aussi un patron de presse. tey ñoo gisee ma ni vous êtes aussi patron de presse maa ngi dégg ñu ne amoon na ndaje bu amoon ci diggante ñi nga xamante ni moo di yenn ci patron de presse yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ñi ngànk wàllu communication ngir xool naka lañ koy jubbante wala bokk lan lañ ci war a mën a def ngir gën ko war a mën a ñoŋal yow dañ ci am gis-gis bu particulier. sama point de vue mooy pour ce qui est de la presse war nañu am ay consensus. parce que presse kenn waru ko étouffer presse dafa am ay mission de service public c'est que ni ñuy jëlee RTS comme service public noonu lañu war a jëlee les organes de presse qui sont des trucs pour éduquer les populations montrer les réalisations du pouvoir donner la parole aux acteurs ñuy ñëw di les catégories socio-professionnelles ñëw di wax politique yi ñuy def lan la leen jariñ ak lan la impacté nit ñi def ay réflexions yoo xam ne mën na yóbbu réew mi ci kanam loolu dañ leen ci waroon sax di leen ci jox sax xaalis pour que ñuy montrer li état bi di def ak di def éducation citoyenne di leen jàppale donc complicité le pouvoir war a mën a am avec la presse de son pays mais waruñoo toog di am seen presse partisane bien vrai que presse partisane terewuñ ko parce que boo fi toogee fii xam na période boo xam ne dañ doon xool kii yi di dem à l'Élysée là bi ñuy dem da ngay gis chaque industriel dafa am benn groupe de presse bu nekkoon ci kaw boppam boo demee en France toutes les télévisions yi nekk foofu yëpp c'est des hommes qui sont dans le privé ñoom ñoo ko moom soo demee aux États-Unis il y a des chaînes qui sont des chaînes partisanes mais du tere journalistes yi nekk ci biir groupe yooyu dañuy dem ak professionnalisme parce que ñoom pour jàppale benn pouvoir doo leen dégg ñu saaga doo leen dégg ñu xasse ay politique économique la ñuy def boo yoree groupe de presse day fexe ba yow li ngay liggéey di Bolloré di Bouygues di keneen di Lagardère et tant d'autres dañuy faire seen secteur d'activité la ñuy wone ak seen influence yu ñu mën a def pour fructifier seen ay business. Mais c'est pas ci ay saaga ak ay xaste muy un beneen bis dolleeku il est intolérable que nga toog sa kër yow ndékki sol sa costume baa nga sol sa robe comme yow bàyyi fa sa jëkkër bàyyi sa jabar bàyyi say doom di ko toog ci plateau nit ñi jàkkaarloo ak nit ñi di saaga di xaste di traiter nit ñi sàcc di joxe verdict sans que juge bi wax xam nga loolu soo respecté sa jabar respecté sa yaay respecté sa bopp doo toog ci plateau di xas gor di saaga di wax loola neex di nekk juge di joxe ay verdict di condamner nit te juge bi waxagu ko loolu lañ war a déplorer chroniqueur dafa am parce que un chroniqueur c'est quelqu'un qui a quelque chose dans la tête qui est spécialisé ci benn matière ñu woo ko mu war a ñëw pour def éclairage quand on parle de par exemple de Gaza yow xam nga affaire Palestine xam nga affaire ñu woo la ci biir émission bi nga leeral xam nga géopolitique mondiale xam nga économie ñu woo la nga ñëw leeral gis nga loolu mooy chronique mais doo dikk rek yor sa làmmiñ wu neex am sa fit di def ay vues parce que vues yu bari tojaangee moo koy joxe. D'accord. bu ma neexoon fi ne nii émission bi su may génn nga am 150 kilos parce que damay fa benn tojaange bu mag. gaa yëpp daw wéy Thierno loolu li mu wax daal di partagé mu jaar ci TikTok yi coow Sénégal 7 am ay vues. D'accord. loolu du yoon léegi nag li may proposé mooy lenn. oui. am na ñoo xam ni def nañ métier et puis chroniqueur bu ñu généraliser parce que man du ma généraliser mukk parce que bëgguma ko wax politicien di généraliser di ma ca boole am na gaa yi def chronique yoo xam ne c'est des journalistes qui sont bien formés
di def chronique ku mel ni ñoom ay Amadou Diouf ak ay Bachir Fofana ñoom ak ay ñoom Abdoulaye Mbow ak ay kili googu mais ñoom c'est des journalistes qui sont bien formés mais doo leen dégg ñuy saaga nit ak di xas ay nit ay politique la ñuy wax di wax ñoom ay projection di expliquer nit ñi di leen xam dama la bëgg si déglu ma ñooñu ay chroniqueurs seen chronique yi ñuy def c'est des chroniques de professionnels. ñan ñoo dul chroniqueur am na ñeneen ñoo xam ne nag xamaloon am te ñooñu il faut que ñu préserver leen parce que chronique yi ça crée des emplois am ñoo xam lu ñu yor seen làmmiñ wu neex ak seen xel mu gudd làmmiñ wu neex yooyu mu am nag ak xel mu gudd wi nañ fexe bañ koy utiliser ci plateau de télévision yi sans pour autant di dugg ci vie privée ak di saaga ay nit. d'accord mais man ko am xel boo ko amee war nañ laa mën a déglu un jeune comme Abdou Nguer xel mi mu yore xelam moomu muy def ci xale boo xam ne da nga ne tailleur la mais boo ko dégloo da nga xam ne kii am na intelligence am na cohérence nañ ko jéem a encadrer ko que bu dikkatee xel mi mu utiliser ko de façon utile et de prêter le flanc ku mel ni Badara Gadiaga Abdou Nguer xel mi mu yor analyse yi mu yor mais moo man ñu yor ay diplôme kooku mën nañ koo encadrer mu dem donc il faudrait que benn ñu fexe ba patron de presse yi man patron de presse laa demee dama ko nangu ma tàmbalee ci man képp koo xam ne kii yaa ngi toog di def sa groupe de presse nga jël ko teg fa nit muy saaga gis nga kooku bu ñu ko defee kii pénal nañ la ca boole. d'accord alors monsieur jàpp la mbaa ngay fay redevance financière. ci boo fautee ba pare nañu def ay prix xam nga am nañ gis nga état boo toog ba nga am ay jeunes ak ay nit ñu def yenn comportement yi. li nga bëgg wax yow xam nga tey bu ñu defoon benn prime pour le meilleur chroniqueur def critères yi. est-ce que xam nga ni chroniqueurs yi dootul leen dégg ñuy saaga dañuy compétir pour gagner million ba mbaa 2 millions ba nekk fële. d'accord mais monsieur le ministre il faut faire de l'incitation positive reproché moo di da ngay toog ci ay plateau di déplorer jàpp ñenn ñi mais doo son mu sa daal dem seeti ji leen soutien boobu moo ñu ne amuloo ko. du ma dem doo dem c'est-à-dire sa yenn nawle yi nekk ci kaso bi doo leen dem seeti Farba Ngom seetee goo ko Badara Gadiaga seeti woo ko Abdou Nguer seeti woo ko te yaa ngi ni toog fi di leen lim. xam nga dox man. kenn laa fi doon bëgg a seeti te damaa wax sax ci réseaux sociaux yi wax ne ce garçon sa place n'est pas la prison parce qu'il est structuré il est doué li muy wax xam-xam la parce que je le connais c'est Bachir Fofana te avant ñu koy jàpp ba mu njëkkee prononcé ci affaire assemblée bi parce que man dafa am fii ay chroniqueur ak ay gars yu bari ak ay boy yu nekk Pastef yoo xam ne dama leen di woo téléphone ne leen bàyyi leen lii def leen lii man xoolal damay former ay nit Bachir dama ko woo ba ma ko waxee ne ko Bachir attention de lii nga wax fii xaw nga mën a dafa reconnaître ne ma effectivement c'est une glissade xam nga ma la bëgg a expliquer Ngoné Saliou bii ngay gis nii bi mu saagaan ndey Moustapha Diakhaté parce que dama ko xam sans limite mais dama ko woo mu wuyu ma ne ko Ngoné lii nga def nii di taxaw di saaga Moustapha Diakhaté en direct waru la tu fais de bonnes vidéos tu couvres bien les activités politiques d'Ousmane Sonko yamal foofu parce que li nga war a def tu donnes des réponses en montrant ce que Sonko fait de positif ngay def de bonnes images nekk sur le terrain bi ngeen di ñëw Darou Moussi ci élection man fii laa toog seetaan leen ci oto bi ngeen jaar ci yoonu Cilmaxa wi yéen ñëpp seen kanam yi ngeen di nuroog ay boy mu xonk cuy ndax poussière ba fa nekkoon ngeen di wax fii leen jaar yoon yi war nañ koo defar nangam ak nangam mais man loolu dama cee kontaan mais nga taxaw di saaga ma ne ko foo nekk mun ma maa ngi nii sax tonton di wàcc Chine maa ak Ousmane Sonko ñoo ànd xaw moo ni sax mu ngi foofu dama ko doon jox ndigal la ma ko doon wax mi ngi nii moo ko dal ci fan yii Bachir ba ma ko waxee kii mu glissé parce que Bachir loolu dafa ko woon pour kii parce que du Bachir man seeti bi laa lay wax de monsieur le ministre dégg nga donc ma ni la man damay digal xale yi dama leen di yee mais man maa amul habitude xawma procureur yi benn xaritu procureur laa am man masuma def intervention police musuma def intervention tribunal man boo ma wooyee ne ma passeport man la du ma ci dugg visa du ma ci dugg maa nga police man la loo def nga ne ma dañ maa jàpp man la du ma ci dugg du ma ci wax parce que du ma dem ci yooyu déglu ma rek man da buñ la jàppee fii man mën naa bu ma ko séqee ak yow ma jël sama xaalis jox la nga jël avocat man ñaanuma yàlla man kaso benn yoon laa fa dem ca ba ma fay dem ab sëriñ ma fa dem loo moom laa la wax sama sëriñ la yow kon tey ji bu ñu la jàppoon yow monsieur le ministre kon kenn du ñëw seet si la baye boo parce que dañuy naan yow doo seet mais man danaa ñaanuma ko yàlla mais danaa nekk président ndax kaay leen seet si ma yow bu leen ma seet si lu leen ma mënal mais su ñaanal leen ma bañ faa dem
te itam bu soobee yàlla ak yonent bi tant que maa ngi koy sama bakkan bii mi ngi dox du ngeen ma seet si parce que du ma wax lu ma warut a wax du ma duglu sama yoon nekkul te du ma sàcc alal ji nit ñi def du ma ko def man gor laa je suis très bien éduqué éducation bi ñu ma jox sama papa da doon wax naan du ma jur doom buy tàllal loxo sama papa xam lu mu daan wax. oui du ma jur doom buy tàllal loxo. d'accord parce que daf ñoo yar jàng looñu. ñu toog di jàng. lu ñu moomut duñ ko jël. man yow suñu famille moom koo fi jotee yaa ko tooñ. d'accord alors jërëjëf parce que ñun boo fi nekkee def ay conneries di tooñ boo demee réunion de famille sa frère yi ñoo la koy jëkk a. amoon nañ mbégte loolu janoo ak yow comme ni ñuy amee mbégte saa su ne di la recevoir waxtaan ak yow ci ponk yu fës ci actualité bi am ci sa gis-gis mais également mbir yu nga xamante ni ñeel na la ñu dalal la fii tamit nga indi ci leeral su ko defee ñi ñuy seetaan gën a mën a comprendre li amoon ba tey rek mu nekk li nga xam day ànd ba tey ñun ak suñu logique muy Sénégal 7 muy informer juste et vrai mais également di leen indil li nga xamante ni moo di leeral éclaircissement yi nga xamante ni ngeen koy soxla donc ñu ngi lay remercier bu baax a baax si wuy si bi nga ñu wuy si monsieur le ministre Thierno Lo tey yaa nekkoon suñu gan ci bi lépp entretien di la ci jaajëfal di remercier également la régie tuuti moo nekkoon ci machine bi la rédaction de Sénégal 7 yéen ñu jàpp saa su ne ci liggéey bi ça fait également les programmes de Sénégal 7 TV di leen jox di daje ëllëg incha allah ci beneen plateau jërë ngeen. dama def conclusion.